al khadijibna edu tak na fama ciou na fama nak ñu ragne won ko lol fi télévision future media amu bi nga xamne sax décor nañu né demone ci rew tuugal ba délu suwat fi ci sénégal ñu ñi xamne nak ñom ñaar ñoo ñe ci jamm ji ñu wax ak yeen ana nga ci rew mu maroc fama ciou na ginaaw bu mu intégrer fi nga xamne moy event prod nak ñu gis né tay ci ki nga xamne té moy edu nek fofu comme acteur dal dina koy rek tak al khadijibna edu tak na fama ciou na fama nak ñu ragne won ko lol fi télévision future media amu bi nga xamne sax décor nañu né demone ci rew tuugal ba délu suwat fi ci sénégal ñu ñi xamne nak ñom ñaar ñoo ñe ci jamm ji ñu wax ak yeen ana nga ci rew mu maroc fama ciou na ginaaw bu mu intégrer fi nga xamne moy event prod nak ñu gis né tay ci ki nga xamne té moy edu nek fofu comme acteur dal dina koy rek tak